relation yi nekk diggante Fass Touré ak Darou Mousty daanu mën a gis ni la nekk seen diggante ak relation la boo xam ne bu rafet la relation bu kiimtaane jaxasoo bu rafet ànd bu rafet doon exemple namuzaj xay exemple bu dund buñ mën a laal baaraam ci ànd gu ñaari dëkk yi àndoon ànd gu ñaari famille yi àndoon ànd goo xam ne jullit ñi ndekete mën nañ koo ànd dañ ko yëgul rek waaye mën nañoo àndandoo doon benn mbooloo comme ni ko yàlla santaane ak yonentam di jokkante ak bokk di ziyaarante jëfandikoo xusnul jiwaar mooy dëkkandoo gu rafet ak àndandoo gu rafet ak yaxasoo gu rafet loolu la ñuy gis ci relation diggante Fass Touré ak Darou Mousty bu fekkee nag dañoo bëgg a waxtaane relation diggante Fass Touré ak Darou Mousty dañuy fekk ne relation bi yàgg na lool lu toll ne li ñaari dëkk yi yàgg déedéet relation yi moo jëkk sax ñaari dëkk yi ndax suñu bëggee topp relation yi ba fa mu tàmbalee dëgg-dëgg topp ndox bi ba fa mu ballee faaw nu àgg ci relation bu rafet bi nekkoon ci diggante suñu ñetti sëriñ tey suñu ñetti maam yu baax yi nga xam ne dañoo àndandoo woon ànd bu rafet bëggante ngir yàlla àndante ngir yàlla di seeteente ngir yàlla kenn ka mooy sunu maam yi nga xam ne moo jur sunu waajur sëñ Hadi Touré te mi ngi tuddoon Cissé Touré ak sunu maam Seydina Cheikh Ahmed Bamba ak sunu maam Seydina Cheikh Alhaji Malick Sy yàlla na leen yàlla gërëm ñoom ñëpp te yegg ko leen ay leer fa ñu ne ñoom ñett dañoo amoon relation bu rafet rafet ak jaxasoo bu rafet rafet te relation yu rafet yooyu nekkoon diggante sunu ñetti sëriñ sunu ñetti maam yu baax yooyee bokk na ci li mu jur sama papa sax cee tàmbalee jóge fi dem jàngi Tiwaawan jóge kër baayam sama maam Cissé jóge dem jàngi Tiwaawan waaye tam sama yaay jóge Tiwaawan mais soxna Aïchatou Sy Yacine ñu koy wax Aïda Yacine mu jóge Tiwaawan wàcc Fass maanaam kon jóge kër maam Alhaji Malick wàcc kër maam Cissé kër maam Cissé itam sama bàjjen lànq bu ñuy wax soxna Hafsatou Touré bokk ak sama papa benn baay jóge Fass Touré wàcc Touba ca kër sunu maam Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa bi njëkk ci xalifa turuqa muridiya muy xalifatu Cheikhna Ahmed Bamba radiyallahu anhu bu njëkk sama bàjjen bu ñuy wax sunu Hafsatu Touré dénkoon nañ ko ba mu am ca doom ju tudd Seyd Ibrahim Cheikh Ibrahim Mbacké ba léegi ay njabootam ñu nga fa Seyd Cheikh Ibra ma nga fa ak ay rakkam yal leen yàlla barkeel te dolli leer suñu mag ñu baax ñooñi amma nag relation diggante sama papa ak maam Cheikh Ibra Faty borom daaru relation yi la woon yoo xam ne dafa àgg ci rafetaay fu rafetaay di àgg rek ak jaxasoo fu jaxasoo di àgg rek sama papa da daan dem Darou Mousty lu bari di ko seeti bu daan dem tam da daan yóbbaale ay hadaya yu bare bare bari diggante dugub ak ñebeeg yu bare bare bari la daan dajale di sama papa bu daan dem di yóbbaale ko maam borom daaru sunu papa tey sunu xarit bi sunu soppe seen bés Anta Ñang mi ngi may nettali benn bis ne ma sam papa daana ñëw Darou Mousty am fa fukki fan ak juróom bu ko defee ñu yóbbu ko baytul kutub nee na mu def am ay fan benn bis tam wax nañu ne sam papa dafa nekk ci baytul kutub ci Darou Mousty di jàng ci téere yi nee na waaye mu yàgg fa lool ba mu yàgg daal mu gisee ak borom daaru maam Cheikh Ibra Faty ne ko man daal téere bu may yëkkati ubbi ko ne naa jàng ci bii xool gis bu ko gën ma ne ko naa fa teg booba te jël bii gën a baax su ma ko yëkkatee ubbi ko bay bëgg a tàmbali gis beneen bu gën bu ñaareel bi ma tegaat ko fa ne ko naa jël bu ñetteel bi su ma jëlee bu ñetteel bi yëkkati ko gis bu ko gën beneen ba noonu la waxtu wi jeexe ba sama xel sax a ngi dem ci benn woykatu arab bu ñuy wax xiraash yi dafa génnoon di rëbbi ay kéwal ba mu demee ba ca àll ba nee na mu seen kéwal gu duuf daal di préparé ak fittam jël xawsu gi jël saxbu bi teg ba diir ba wàcc rek des mu seen geneen kéwal tëbe feneen gu gën a rëy gën koo duuf mu wax ci xelam ne déet naa bàyyi gi te jël géegee moo gën a duuf daal di jëmale fett gi ca kooka nes tuuti geneen kéwal tëbe feneen gu gën a rëy googaati mu ne naa bàyyi googa dem ca gee fu mu wëlbati rek gis ak kéwal ba noonu la mujj ñibbee te yóbbuwul dara ndax kéwal yu bari yu duuf yoo xam ne mënut a xam nga mu ci war a
jël ne maam sëñ Haadi ne maam Cheikh Ibra Faty man loolu moo ma dal ci téere yi. relation bu rafet boobu nekkoon diggante maam Cheikh Ibra Faty ak sëñ Haadi Touré yal leen yàlla dolli leer ñoom ñëpp te gërëm leen relation bu rafet boobu ak àndandoo gu rafet googu ak tam cofeel gu kenn ku nekk am ci ñoom ñaar am ca ka ca des ak kóolute moo tax maam Cheikh Ibra Faty fab ñaari doomam jox leen sama pap sëñ Haadi ñu jàng si fi. waaw sëñ Cheikh Mbacke Anta ak sëñ Haydara bi nga xam ne moom rek la ci sëñ Haadi doomi ndeyam ma ndaxte ñoom ñaar seen ñaari yaay yi ñoo bokk benn baay. mi nga xam ne bi yàlla dogal na maam Cheikh Ibra Faty làqu relation yi nekkoon digganteem ak sëñ Haadi dafa continuer diggante sëñ Haadi ak ñi mu bàyyi ci ay njaboot ay doom ak ay taalibe waaw moo tax itam sama papa ku bari woon lu mu daan dem Daaru Musti la di seeti ñoom njabootu maam Cheikh Ibra Faty tey ci jamono ji nga xam ne bii kay seen xalifa mooy xalifa bu njëkk ba di Serigne Modou Awa Balla Mbacké mu ngoog yàlla na ko yàlla dolli leer moom itam sama papa da ko daan seeti lu bari muy seeti sama papa lu bari ba bokk na ci li wone seen degré relation sama papa dafa am doom bu jigéen booba doon aji Màkka am ci ay soxnaam ku mu jàpp ne mën naa am mu am doom gannaawam mu ne bu juddoo ni nga ko tuddee soxna Awa Balla soxna Awa Balla mooy yaay sunu sëriñ te sunu wayjur sëriñ Modou Awa Balla mu ne ni nga ko tuddee loolu tam am ñu tudde ko yàlla dogal na kooko fan guddul aw fan sam papa amaat gannaaw bi beneen doom bu góor tudde ko sëñ Modou Awa Balla sëñ Modou Awa Balla moomu fii la jànge ba am njàngam àgg mu jàngale fa ab diir gannaaw bi mu nekk Ndakaaru ubbi fa ab jàngu dëkk fa ba léegi ay njabootam yu góor ak yu jigéen ñu ngi fi ki ci féete fii ci Fass sax ci daara ji ñu koy wax Abdou Aziz mu tudde woon ma ko bis bi nag ma ne ko danaa la boole ku la yóbbu nga dem nuyu ji waa Daaru Musti ndax yow foofu da nga faa bokk te ñun ñëpp fa bokk te itam bokk na ci liy wone alaaka yu rafet yu nekk diggante sëñ Modou Awa Balla ak sëñ Haadi wax nañ ma ne ma sëñ Modou Awa Balla mas na fee ñëw benn yoon ba mu ñëwee daawoo bëkk néeg bi sama papa bëkk néeg mi ngi tuddoon sëñ Daay Jeng sëñ Modou Awa Balla ñëw New York sama papa daal dinañ ma wol daay ñëw mu ne ko da ngay dem ci giir tëkk boo demee nga indi fa am kooy aku yëkk kooy mi man lañ koy rendil maa ngi ma àndal yëkk wi ñu rendil ko waa dëkk bi ndax ñu xam ne borom kër gi ñëw na xool leen yi relation yu rafet xool leen bi ànd bu rafet Serigne Cheikh Makhtar Mbacké ci Daaru Mannaan yal na ko yàlla dolli leer moom itam noonu la doon seet sëñ Haadi di seet itam sëñ Modou sëñ Haadi itam di leen seet ñuy seetante jaxasoo gu rafet mu teg ci moom Serigne Cheikh ci téere bi ne noo ngi séentu seeni doom ak seeni sët continuer relation yu rafet yooyu ak ànd gu rafet googu nga xam ne moom la seen waajur yi àndoon te loolu yàlla nañu ci yàlla dimbali ba def ko ni mu waree. atadakkaru anna Cheikh Maam Thierno Mbacké ibnu Cheikh. maa ngi fàttaliku ni xalifa sëñ Cheikh Awa Balla bi fi nekk tey te mooy Maam Thierno yàlla na fi yàgg te yàlla dolli ko kattan ak wér maa ngi fàttaliku ne bi muy door a sanc Touba Roof dafa xàlle aw xàll ànd ak taalibe yi ñuy bay di ratu ba agsi ci Fass mu jiite leen ñu agsi ba nuyu si sa papa kere ba ñu agsi fa la ma fekk muy xàll wu yaatu wu set wu rafet te loolu ab junj la li muy junj mooy lan moo di diggante Fass Touré ak Touba Roof diggante Fass Touré ak Daaru Mannaan ni xàll wi setee noonu la seen diggante di nekkee lu set lu rafet noonu la seenu ànd di nekkee ànd bu set ba rafet boo xam ne dara du ko ñeexal dara du ko tilimal te boobee ba léegi loolu moo continué di am diggante Fass Touré ak Daaru Mannaan tam diggante mu ngoog ñaari njaboot yi. ginnaaw bu ñooñu ma wax jànge ba dellu sunu baay bii fi nekk di baay Cheikh moom itam mu yebal fi ñaari sëtam kenn ka mooy Abdoul Qadir Ousmane kenn ka mooy Mouhamadul Bachir Habib ñoom ay xale yu ndaw lañu ñoom it ñu ngi ci daara ji di jàng alquran yàlla leen yàlla wattu te yombalal leen te yombalal na ñun ñëpp mokkal alquran mokkal leen wu rafet ak jëfe ko suñu gir gi dund yàlla na ko yàlla defal te aar leen te barkeel leen